di wax ne tey jii suñu xol set na fii ci Guédiawaye bi ñu fi dalalee suma rak suma xarit le président Ibnou Diop bi nga xam ne nii moom mouvement ak mouvement yu àndal yëpp dañoo décidé tey jii ñëw ànd ak le président Idrissa Seck ak la coalition Idy 2019 pour ñu apporter les changements yi nga xam ne nii changement boobu nag la Ibnou mii taxaw tey ak ñi mu àndal danañu joxante ak ñun loxo pour ñu créer les conditions du changement derrière le président Idrissa Seck bi loolu weesoo xam ngeen ne suma mag suma xarit maître Sy moom it ñëw na taxaw fii wax ne moom it day ñëw ànd ak ñun non seulement dans le grand parti mais également avec la coalition Idy 2019 pour ñu andi changement yi nga xam ne nii moom la ñuy xaar fii ci Guédiawaye ak ci biir réew mi. bare transporteurs yi nga xam ne nii ñoo nekk Guédiawaye ak ñi nekk Sénégal ñëw nañu aussi def seen déclaration wax ne dañuy tàllal loxo le président Idrissa Seck pour ñu andi liggéey pour Sénégal jëm kanam pour transport bi jëm kanam pour chauffeur si jëm kanam xam ne kenn mënul defal am réew te jàppale woo chauffeur si jàppale woo transporteurs yi ndaxte ñoom ñooy xolu réew mi. kon nag ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne suñu xol sedd na. di gisante ak yéen wax leen ne kontaan na te au delà de Idrissa Seck ñun coalition bi kontaan nañu ànd ak yéen pour liggéey Sénégal. li ci des nag mooy réew mi gis ngeen ne Sénégal yëpp fan yii dafa bëri xeex ci campagne électorale bi te xeex boobu li ko waral ñëpp xam nañ ne ñi yore doole ñooy xeex kenn moo yore doole mooy Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall. kon nag violence ba amee ci campagne bi ba dañu wax ne ci foofu la jógee kon nag ñoom ñu leen di ñaan waa Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne tey jii ku yëngu ñu dóor ku yëngu ñu tëj ñu xam ne sénégalais yi pare nañu pour jëli fi Macky Sall teg ci président Idrissa Seck pour defaraat beneen Sénégal. loolu mu ñu bëgg ko dina am ñu bañ ko dina am loolu moo tax ñu leen di ñaan ñu ànd ak dal ak tey nga xam ne mënuñoo fexe ba sénégalais li ñu bëgg duñ ko def te sénégalais li ñu bëgg mooy changer Sénégal. mooy defaraat Sénégal mooy fexe ba président Idrissa Seck jël réew mi Sénégalais yi nekk ci naataange nekk ci développement nekk ci koom bu baax loolu la Sénégal soxla ñu ngi leen di gërëm